Nurul Huda Fina Sudan Sidi Barahama. واخلا نير نيب الحمد لله ينق بيننا والحمد لله رب العالمين ايات الكرسي ما يفتح الجو ان ايات الكرسي والله لا اله الا هو الحي القيوم يا دينك ما ايات الكرسي ان ايات الكرسي رك ما لا حجاكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فان تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يي سيليكسيون لا يي باي ريكونيتر ني فالابل ن تي ني تي يي ن كوكو ديف تي لاخات جاكو بو نون باي لول لاي ديف او جادني حقا لجبر كسر باي مو ني داما نيو ريباري لو ياكون ميم سيرو ياكون باي دا نيو ريبار سيرو بو في ген رك بو نيكون طريقه ديان مو نيك باي نان لا ني لا دي واي نانغام لي مو تي مانك wala ni la nangam li lañ ci wala doon wala ni la li dañ ko ci wara dind motax mom tam yi la sélectionné par rapport ak ngéné li bari wax ci la xat jago mëna ko djéjé né mëna nek dëgg dé waye yi mom dëgg mu tan ci nak mu né 50 yi la mu né ma nuhila min qat arifu billahi bari na liñ tofo li nga xamné dañ ko gis ben arifu billahi bind ko ci loxo ñu toxalé ko ci mom moy comme man ma joxon la li nga ne kat gis na ab ndo bind li ma lay wax ni ma ngi ko jele ci bind ab ndo bay lolu wax fi gis nga bay ko ton decide mu ne bok na ci liñ jele ci ben loxo mbindum loxo arifu billahi sayyid ali harazim ak barada ali harazim ahmed bu khalifa cheikh tiam mu ne sirru yi ñu ko jele ci loxo sayyid ali barada ali harazim barada radiyallahu anhu mu ne an sayidina mo warana cheikh tiam alu arazim jele ko ci cheikh outiane radiyallahu ta'ala anhu mun shaghitu bi ayni basirati wa sirul haqiqatu qamsina sirran min asrar qawas ayatul qursi zaidan ala ma zakaru mufassiruna walau zakartu ma ana min zalika wahidan lam yakfini alfan alqamus fi ayati min qaf walakin qasartu ana qamsina ala qadri ma yatiquhu insani wa kullu wahidun minha laha mahna falam anna man qaraha apra ma top mune bokona ci liñ xexé sédé ci beut gis ko beut ta mu nek lu wër 50 yef yi nga xamné luñ essayé bu valable moko lo motax 50 mbir muñ essayé mu warab ci ngeene li nga xamné ño aju ci ayatul lahad jaqum muy ayatu qis mu nek ay ndolam yi nga xamne bokko na ci yi nga xamne gaay dajala ay ngeenel mu fasiruna yi bari na yu bari ci tuddu ci ay ngeenel ci ayatu qis waye mom mu ne mom de wonako ne yi ni ni 50 yi rek doyna pour nit mu daf ko kanas nga deg wax mu ne yi muy gene rek doyna kanas parce que li tay nek ci ngeenel boko amé luñ la wax rek dagay dem ci ki bi nga ne ah ki la xat jaagu la jël def ko ci tank buy met la xat jaagu bo buy met la xat jaagu bir buy met li tax de la won yoon bi mu ne kon soko jëro la dem ko ci ben téré 50 yi rek doyna la par rapport buñ la mayon 50000 téré wala 100000 téré yow ay ngeenel la xat jaagu mu ne 50 yi rek doyna mu duggu na ci bir bi nak mu ne man khara ayatul qursi ba'da salatu zuhri maratan wahidan qafaza Allahu qalbuhu mune kep ko jang la xat jaakum ben yon ginnaw julli subatel mune yalla wattu ko yalla dina wattu xolam ci ngeum yalla wa man kharaha ba'da salatu zuhri maratan wahidan qafaza Allahu qalbuhu mune kep ko jang itam ginnaw tisba yalla dina wattu xolam wa dina ci saxal itam ngeum yalla bi khabli sabiti muna man qaraha ba'da salatul asr kep ko jang ginnaw takusan maratan wahidan ben yon lam yamut mauta fajjat wa fujjat ne kep ko jang ginnaw takusan sa yu jule takusan nga jang ko ben yon do de dew nga xamne dew pert la dew torox dew yi nga xamne won na ne borom safara la jëm mune do de de yoy di nga de ci ngam yalla wa man khara ba'da salatul maghrib maratan wahidan razaqallahu ta'ala istiqamatu fi dini mu ne kep ko jang ginnaw timis ben yon yalla dina la saxal ci njub ci diis ci l'islam
ولو من قرأها بعد صلاة العشاء مرة واحدة يحفظه الله من الكبائر من كيب كو جانغ لا خات جاكم جيناو جولي جي يالا دينا لا موسال سي بكار ماك ييغا خامني دنجي سا واجور نياكي نغال تودو ري نيت بو دافول دارا داو تي خاري نيالوك سا ياي انسيدوسيت يو بكار ماك ييغا خامني بوكالا جيتو من كيب كو جانغ لا خات جاكم بن يون جيناو جولي جي يالا دينا لا موسال سي بكار ماك يي ونو من قرأها مرة واحدة بعد الوتر كفى الله من حمي رزقي waawu fil khalq mune kep ki nga xamne di nga jang la xat jaakum ben yow ginnaw shafa witr mune yalla dina la mussel ci khatqatu ñak khalis mom dula la mune yalla dina la mussel itam do ragal nit ñi duñ la mëna dara mune wa man kharaha sab amarat ba'da salatul eid al fitr amana sumame fi tilka sanna wa hakaza fi kulli sanati ma dama alayha mune kep nga amne bu ginnaw korite julli korite jote julli nga ko repare nga tok nga jang la hajjakum sat fois mune yalla dina la mussel ci at mom non ci bepp musiba ak ben bala ak rekke ko yi nga xamne mo am ci at mi fek yaangi sax korite gu neng koy jang rek ya dina mussel ci nga xamne moy am ci at mom mune man kharaha إخدى عشر مرات بعد صلاة العيد الأقى آمن من الأمة والأقول في تلك السنة هكذا ما دام عليها من كيف نعم جناو تبسكي جولي تبسكي جانغ لحد جاكم 11 فوا من يالا دينا لموسى تي ات موم دو تي گومبا لپ لوي اجي دم جي فيبري بت تي ات موم ميرم دو تي بوك دو تي دولا دال mo ne fek yang ko saxal tam at mu nek yalla dila musal nga ci mucc kon bok tabaski won mu ne man kharaha tisitina sitatu wa sitina maratan ba'da salatul kusufi shafa Allah fi badani min sa'iri amrad amna ben salatu ben julli bu ay salatu kusuf nga dem ko jangale jamon mu ne kep ko jang ko julli julli bob apre ngay jang la xat jagum 66 fois mune yalla dalay fajal dalay wiral sa yaram bi ne bepp febar bu ci nekkon yalla dina ko faj te itam yalla dina la mudal ci atmi ci febar yi nga xamne mom mo ci daw wuna man kharaha samaniyatu 20 maratan ba'da istishqa astajaba Allah dahwatu amna ñu way julli baaw naan mi ngeen xam bu taw ñaké ñu melni mi dina def nañ way fi gaay nga gis sa ju def leen neex julli gogu bay mu ne kep ko ko julli ba pare soko pare nga jang la xat jaakum 28 fois muna yalla nongu sa ñaan yi saasi moy rek moy mu taw kon nek ci baaw naan la bok wana man hara maraton ba'da salatul fajr lam yamut qata yara maqadahu fi jannati aw yara lahu muna kep ko nga xamne ginnaw julli fajar kepp ko nga xamne ginnaw julli fajar jangal la xat jaakum ben yon nga sax di jang julli fajar gu nek la xat jaakum julli fajar gu nek ben la xat jaakum mune kepp nga xamne takko nga di indi di andala koy kepp nga xamne takko nga di jang la xat jaakum du gusiram da fekke dañu tax dañu waji xal kay la dañu waxale jang ak ñew leen bibir ak kepp nga xamne kam nga di jamm di jang tay ji tay dañu wara jang 99 la xat jaw du gën gën ba sal jangay sa la xat jaw ok mu ngox ci ngeen la xat jaw ko ngax motax ñu gaw ni tap tap bala ñu xadra mu ne kep ko xamne da nga tam sa yo julle fajar rek nga jang la xat jaw ko ben yo mu ne bala nga de dinañ la won sa place ci aljana wala kenn dina la gëndal aljana nga jëm wuna man kharaha maratan wahida ba'd istiqarat nabawiyya takunu malaikatu fi auni mune kep nga xamne amna istiqar bu nga xamne ben julli nga julli ñaar ragu lal kamil qul allah akad def nga ñaan nga ñaan mune kep nga xamne def nga nafila bop def istiqar so defé istiqar jang ñaan pare nga jang lahat jakum mune yalla dina la dimbalé sa istiqar bobu liñ ci ut yalla dina la ko leral ba nga gis ko wuna man kharaha maratan بعد النافلة رزقه الله تعالى قلاوة الإيمان من كيف نعمل جل نعيا راك
nga jangal la hadjaku ginaaw na fa legi muna yalla dina la may ngam yalla gu sax bi nga xamne mom ngay diyalé muna man qaraha tis'ata wa tis'ina maratan yawmal arafa aghaza allah bi yaddi moy dina wax ñu na tayela bu sa arafa kep ko ci jangal la hadjaku 99 fois muna yalla moy tey sa loxo ci atmi mo lay teyel bopam atmi yeb do ci ñak kenn dula mëna dara ba dewe ci arafa ta gulu mag la ko mo won daw ñu ne won fet dem man won fet passer le message ñi ngi doga ci gis nga li ñu taxaju tay kep ko jang la xat jaakum 99 fois beusu arafat muy beus bi tay yalla moy japp sa lox ku yalla japp sa lox kan limu kan mo la ñime def dara wala yalla moy may ne tek sa lox beus bi tay yalla may na ñu ngeen ma nga wax yonent yalla muhammad beus muy taxu arafat aljuma la won fi ni moy li li ñi xamna mu la jett sank bay mo wax ci loxo bay bay mu ne ko gis loxam rek arab sa yaram arab na safara ñu xolat xolat ko xol ko ñu bëgg yaga nañu bay mo dem arafat mu tombe aljuma comme ni mu bind lettre bi bind ko benn man wo dama peut-être sidal la mu ne alhamdullah ashhadu anna al muallim umar min ahli yarwa ra'ani yawm al jumaa fi al urum mu ne man bay ma ngi sédé ne malam umar mi bokk yarwa ci nigeria ra'ani gistama yawmul jumaa tay busu aljuma bi ci makkatul mukarram ci hurum bi mune busu arafat la mune faman ra'ahu kepp ko gis malam mom ma gis dakhala jamaati dina am aljuma bi fadli la bayol mom bay mune waji mo ñu fekk arafat gis ko aljuma bay mune waji ko gis sa yaram arab na safara mom bay na mune waxamu wajjo de may wajjo yi ma gis sax kuko gisat ku gis koko ba cette personne ki ma gis simo si yow simo yow gis simo mako la gis la lamel gis mako la papa gis mako la ba ñu cette personne yoy nga xamne ce ci ba mo gis bay ñun benn fil rek mune ñoni ku gis ñoni set ñoni seen yaram aram safar masalan tay ñi dem aljana ñi demone makka ran ñi tay kep ko ci ñibbi ku len ziar rek seen aram safar ku len gis rek ndax la parce que dem nañ aljuma tay moy ayuma fekk na len ci xurum ba legi baye ki gis baye la baye ku gis baye nak ku gis baye ñu gis ay imam imam gis ta baye gis ay alaa wallahi gis ta baye gis ay gi gis ta baye ñun ni sax gis ay baye wa mo la rek pour baye mu ngi ñew conforté lañ waxon ci seigne arafat bi wi lettre parenté la won rek mu ne wana man akhadha Allah bi yadihi kafahu kep ko yalla bind sa lox rek mom il te suffira mom la wax rek mune mom da ngay gis sa yalla doyna mune yalla mune el quran alayhi salatu bi kafin abdu ndax yalla doyul jamo alhamdulillah yalla doyna jamo ha waman qaraha 500 maratan yawm al ashura muy benen bu ñew taati arzaha min al qawl bi nak ngeen mokal tabaski waxon na ñaata la ginaaw julli tabaski mune kep ko jang la xat jakum 11 ginaaw julli tabaski mune admi do ci gumbu dañ ko rombu fekke wala ko yeen julli tabaski boko paré rek nga jang la xat jakum 11 fois mune admi do ci gumba mune fek yalla nga tam diko def rek ay problème beut ay apolo yi am ci du ci sax loolu la lepp luy problème beut do ko am ci add tay la arafat 99 la mune nak tam xarit kep ko jang ba ci tam xarit 500 fois la xat jakum motax nga don ko mokal mune ci admi da nga gis ci wursal sax loolu la dépasse tartir arzaq min al-kawn mune l'argent de gonendra de l'univers bune la xar bi bubbe ñew ci 500 la xat jakob rek kon suñu oré bu su tam xar bi bala ñu rër lek ci réy 500 yu wéré dur pour admi yalla indi xayol bu mëna joxe dépenses OK ñu ko dëd mune nangam nangam wu man qaraha wu man qaraha khamsa 500 mune kep ko jang ba tay itam 500 fois fi kulli laylatin nisfu min sha'ban ci gudd nisfu sha'ban mu nek moy nisfu sha'ban moy wer bu jitu weru koor su dessé 15 jours weru koor jot rek mu ne gudd ko kep ko ci jang la xat jakum 500 fois mu ne yalla mo lay mussal ci lepp li nga xamne moy loro malaika yi nga xamne bo de ñola wara lal muy munkir ak naket ci sa bamel wala mar khara saban masan maratan wa'idan fi inna allaha yahfazu min jami' afat mu ne kep ko jang la xat jakum matin et soir nga jang la xat jakum matin et soir
mune yalla lay protéger ci bëss bu nekk ci loru bëcëk boko jàngé suba tél tu es protégé la journée soko jàngé le soir tu es protégé le soir soko jàngé le matin jël sa loxo tek ko sa bop ni jàng la ka jàkku ben yoon bëss bi do ci dé OK so ci na réddé nak dé la bëxé ba do ko jàng wara wara khala maradan waqida inna mu'min fa inna allaha yahfazu min jami' afat waladu shay'an muné képp ki nga xamné da ngay wajandalaw nga jangal xat jaakum benen muné yalla mo lay protéger senalaw ci lepp lu lore ci guddé gi ba ba nga yew wara wara khala wara khala ala hadid khawza wallahu wamana muné képp ki nga xamné ba la ñun ñi am ci ndom wala am ci jabar wala am protéger ordinateur wala dara muné lepp lo jël sa loxo nga tek ko ci nga jangal xat jaakum lolu islam protection yalla mo koy protéger am sa dom jël sa lo tek ci bop bi jang la xajjak bu ngeen xol ci doy bu ngeen leum serigne ay deg loxo serigne def la xajjak rek la jang ngeen xamal serigne bi jangal sama dom bi mu jël tek lol la xajjak rek la jang soko defale sa dom mu ci jamm gudde buy nalaw nga jang wala xajjak lemu nga ko boko defale sa jamat boye portable bes nga jang ko ci du reer bu auto auto ba ber xar mu dem jang ko jangal ko ci jamat mu ne pour bañ jabal di reer ko dem jang ci ak bop jago ci lox ci wala wala kharaha ala khad yahzun wa man khafa min adwin aw zalimin falyadaw yad wala rasu wa yaqra ayatul qasid fi dara yahfazu wa yakfi sharahu masalan am nga nit ak problem nga wara dem jakar lok mom wala nga ragal ben nit mu ngi taxaw sa kanam mu ne bo jile sa lox nga tek sa bop bi nga jang la khad jagum ben yon waji lu muna pexe du lu muna dar nana ma ngi jang la khad jagum ci yene si mom bi man yene lu bon yalla ma ci yalla musal day res do re ci musal mune man khala salasa marat fi kulli ashiyati juma ala dawasi fi khama ila wali ila mune kep nga nga ñu fekk malade mu febar mune nga jang ci ndox wala ci tandarma wala lepp lu ñu lek rek motax ngay gis ñu yobul malade ay fruit serigne dañ ci jang dara yobale mo xam suppu mo xam dara ñu ne bo ci jangé ñett laxat jaakum wala set laxat jaakum mu ne boko joxé mu nan ko wala dara lu mu munti doon febar bobu du ci dé dina ci jog aji la nak ci lu gaaw wa na man kharaha alf maratin wa mu ne kep nga am na jang laxat jaakum junna yoon so wa jang jégué malade bi nga jang junna yoon laxat jaakum wala nga jang ko ci ndox jokko mu nan ko mu na xamu ban febar waye febar bo mo malade du ci de dina jog ci lu gaaw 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 du de ci malade bob mu no man dakhala ila qirwati wa qara ayatul qisas salasata alaf maratan wa yadda wala sadri lam yadra mu ne kep nga da nga dug kelo moy moma bi ko de bu la kenn gis mu na nga jël sa loxo tak ko sa xol bi mu na nga jang la xajakum 3000 fois mu ne bepp febar sadi li nga dund sa dund gi ba fe ba de febari ngand yi ngeen deg ay sida ay ki kasser dula musalal ba ngay de 3000 la xajakum nga jël charte bi jël sa loxo tak ko sa dënd bi di jang la xajakum 3000 fois mais moma yi ngi koy def du benn fan ya xam noko état bi en 40 jours nga xol chaque jour rek 40 wala 30 jours chaque jour divisé par 3000 mo ñaar da xawma ñaar leen 300 wala 100 100 oh 100 chaque nuit rek nga jël sa loxo tak sa xol jang la xajakum 100 fois boko amé 3000 fois mu na fébar yu ngand yi wour ci adna ba ba ngay dé ken ben dulo ci la ci barké la xajakum mu né wa man kharaha 66 bi sidi khitala la mazur mu né kep nga am na nga am dépenser jël sa rabitaay ma tek jël sa ciéb diw leen mbokk yi nga wara jël wara tek lek ci yalla muna nga tekko sa keur nga jang ci 111 la xat jaakum nga euf ko ci moral masal nga jiss loxo dugal ci ceb jang la xat jaakum 111 do ñak ceb mu ko buy ceb bi di jax am ceb ko remplace soko jangé ci yap bu yap bi di jax am yap bu ko remplace boko jappé jël bu jël bi di jax am jël bu ko remplace soko jangé ci auto bi di jax am bu ko remplace boko jangé jabar ci bot ci 111 OK mune mune kep nga xamne say wara lek bala moy lek mu jang la xajakum ben yoon mune buñ ko tegalon poster bu ko lekke sax tous du ko ci fek ku koy liggey du ko japp te mune ñam bu mu lek dina res du musa am problème ay ñam bima lek resu tak nangam na mune du musa wone mar qaraha ala
ala imraati qamirat wa dama ala qiraati 40 yawman fina la yaqfuz marati wa walidaha min jami' afat wa yakunu waladuha min ahli sulah mune kep nga am sa jabar mu am nga jël sa loxo diko tek ci biram wala mom mu tek loxom ci biram pendant 40 jours chaque jour mu jël loxom tek ci biram jang la xata ko ben yon mune non seulement yalla dina protéger ambu bi du tour benim wosine ta dom ju muy jur walu yalla lay do ben la xata ko par jour pendant 40 jours successifs tek sa loxo ci sa bir dawal wala mom mu ko jangal bopam bëss bu amé dom ji ambu bi dana yegg do am ben complication ci ambu gi ta dom ji min akhli sulahu sal sulahu ubin qoman wa umman kanu shahida ila min wa ushabi wa mëna dina bok ci ñinga xamné ñu oy salikina ñu sell ñi dom ji dina bok ci ñoon mëna képp nga am ay problème ay rap la fekk ben xalé bu jigen bu daan rap wala ben gor bu daan rap wala ma am problème rap mëna jangal ko rek ci nopp wala ci nopp 11 lahad jakum rek nga euf ko rek mëna bokay euf rek mu bok ci sax mëna képp nga amna nga am problème bu guddé da nga ay gënt jinné ay cauchemar nangam mëna tamal bala nga tër tuju nga jangal lahad jakum 11 fois inshallah faru rabak gelu rab yoy nga am yeb dina la bay te yalla mo lay wat mune man kana musafiran fa inda khuruji yaddu ala rasu wa yahru ayatu qis suma yahru fi khin fi la yahfuzu min jami afat wala yamut qata yar ila makani mune kep nga am na yangi waja tukki sama glass mune la ngay jesso lox rek nga tek sa bob rek nga jang la xajja ko benen bala nga genn sa keur mune di nga dem tukki ba di nga wagne ko wat ci barab bi nga jangal la xat jakum do de dara do la dar bu nga delu sa di barab bi nga taxaw jang sama waji bu ko jangale nan ki rek bidal ko deur bi lañ dem jul bi juma bidal ko deur di garantie yalla suñu nek nako nasma la xat jakum rek mune mune wala xala maratul wahida ala raksi mustafir yow yaay tukki nga def ko su fekke yow tukki wo nga gis kuy tukki boko tekkale sa loxo yow yaay jessalo tel ko ci bopam da nga la xajja ko inshallah dina dem ba delu swat dina la fekkat fim ko ñaanale wa yow boy dem tegal sa bop dem di nga dem delu swat su keneen ko loxe ñaanal ma tegal ko sa loxo ci bopam da nga la xajja ko mu dem dina dem dina delu swat inshallah buna mana khala manatan wahidan ala amwal demu def nako rek ñu meema demu xaal beuri demu def nako ñu meema xaal beuri dama koy departé xuma ñu meema xaal mais toute personne qui a de l'argent et qui réside une fois la khadja comme sur cet argent l'argent là tout argent qu'il touchera cet argent viendra vers toi et tu auras toujours de l'argent tu ne manqueras jamais d'argent la khadja ko rasul mena fusu az ali ma to khalis mena tawara ko hasbi allah la ilaha illa huwa mu ba la khadja khalis boko jang do ñak khalis ta khalis bo boko jaay khalis bu mu la dinañu wacce c'est bon mune umar qaraha ala bustan aw madinatin aw qaryatin wa qasna aw qasna fa inna allaha yaqdu mune kep ko jang la xajja gum ci tor wala ci keur wala ci fen rek mune lolou nga ko jang non yene ne yalla yalla wattu keur gi wala wattu sama tol bi wattu sama auto mune yalla moy wattu lol wone umar qaraha alfan maratan ala azri mune kep nga bugum ko sax dañ ko baye bo parce problème non la non bu la togn boko jangé rek fa gënd gam mune kep ko la togn so jangé la xaja gum ci lim bo mo baña wax mune waji dina torox ci ëlëk bañ koy gis diko yëru alu sa mune wa iza qamati naru fi buqati fa yaqra ayatu qaz si tawsidin mune so gisé kër guy lak wala auto buy lak wala dar mune jangal la xaja gum rek 66 fois rek bo né 66 para na nga safara gi fayar ci sax mu fay gis nga bi nak ngeen dem ba bokal mu ne kep ko dugg ci xelwa nga jang 70000 fois la xat jappu mu ne lepp lu nek ci alam bi da fay man nga sen buru wax ñepp lay top par force neex nak tan bur yek ba doole yek borom xam xam yek rawxal yek jinna yek malaakai ñepp wa man dakhala bi qalwati wa qara ayatu qis 70000 maratan tuqaddimu ka rawxal mu ne rawaj lay la liggey jinna dinay la liggey jinna julli lay liggey di nga am bayre bu nga xamne ci aduna doko musa xalat fen fi xulo bi xalat ci xol ni ni na len beug mbeugel nga xamne yo so da lay defas ta yaa dina la musa ci bepp febar bu dox ci aduna te di nga guddu fan
من أول أكثر من قراءتها في ليلة وأنا عارف مشاهد من كم من طعم من جان غودك بجاي لحد جاكم يا كمرك ده فصل ديسكونتني من يا الله دلوق كان مكو ورسك جمعنا جناك دينا ورسك أدونا تعالى كده دينا بوك تيجي كمنا دينا نجس يونان تعالى محمد صلى الله عليه وسلم من كم من هم نيتهم برينج دينا جان لحد جاكم ci jamono ji nek ma sama julli goor julli jangala ka jaku heer bu ne yaangi jangala ka jaku wadama ala qiraatiha 40 sana kep ko xamne pendant 40 ans guddigo nak ma sama nga saxal di jangala ka jaku 100 fois mune di nga dem ba gis yoonent yalla muhammad sallam yaqzatan ci luddul naw te di nga dem ba kira yalla def li nga gis na mbir mo ñu neub li duñ ko gis lepp day nek lu transuri da nga dem ba ci bir ba lepp day apparent ci sa kanam dara do do neub 50 gal na way 50 mun bu nga ko calculer 50 la taxay ni ci ngeneele la xat jakum aujourd'hui c'est Arafat Cheikh Ibrahima Niass a dit que toute personne gëna ci aujourd'hui la xat jakum 99 fois Dieu va le tenir mais amé durant toute l'année protection ouverture tout ça parce que aujourd'hui c'est Arafat Cheikh Ibrahima Niass il a écrit une lettre il a dit que une personne l'a vu le jour de Arafat et ce jour de Arafat a coïncidé avec un vendredi. Et un Arafat, un vendredi, ne revient que tous les 10 ans. 10 ans, chaque 10 ans d'année, chaque décennie, on a la chance d'avoir Arafat un vendredi, parce que le prophète avait célébré, avait eu la chance de célébrer le pèlerinage. Et ce pèlerinage avait coïncidé, la station Arafat avait coïncidé avec un vendredi. Bagnis, il a écrit, il a dit que telle personne, Ashkhadu anna mu'allimu Umar min akhli yarwa ra'ani yawm al-jumat fi Makkata. Oman ra'ahu dakhala al-jannati bi fadlillah. Tu as vu, cette personne a vu Cheikh Ibrahima Niass ce vendredi à Arafat. Bagnes il a dit, toute personne qui verra cette personne, il n'a pas dit toute personne qui me verra moi Baye. Toute personne qui verra cette personne ira au paradis. Jusqu'à la 7e personne. Toi tu l'as vu, cette personne t'a vu, toi, cette personne t'a. Jusqu'à 7 personnes. Toutes ces personnes-là iront au paradis parce que cette personne a vu Bagnes un vendredi à Arafat. Masalam cette année, tous les pèlerins qui sont passés à la Mecque, toute personne qui verra ces personnes ira au paradis. Parce qu'ils ont la chance de tomber sur la station Arafat cette année, c'est un vendredi. Et il y a le secret de ce vendredi d'Arafat qui va tomber sur eux. On est en train de parler des faveurs de l'Akhad Jakoum, on a reviendra, il y a 50 de faveurs. J'étais en train de les résumer parce qu'il y a la Khadra. Le monde, mon Khadra, 5 minutes, ok? 11 minutes, le bon coup. Dimine lañu xadara amor ye okay sénégal ci yobbi la les feuilles sont là après on a discuté là on est un jeune après on coupe le jeune après ceux qui n'ont pas fait le wajiba ils peuvent faire le wajiba nous on a fait le wajiba tout à l'heure à 17h parce qu'on a jeûné aujourd'hui c'est un jour de jeûne Arafat on jeûne ça toute personne qui jeûne ça a l'équivalent de toute personne qui a jeûné 6000 années c'est ça le mérite d'avoir jeûné Arafat c'est ça donc on a jeûné aujourd'hui nous on a fait notre wajiba. Ceux qui n'ont pas fait le wajiba, après, quand on va couper, ils vont faire le wajiba. S'ils ne sont pas pressés, ils peuvent attendre pour prendre le temps encore de revenir sur les faveurs de...